jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info basumo mbare suko nonko abide iba famare tiens d'abord je reviens largement parce que vous ne me voyez pas ces temps-ci souvent, c'est normal. J'ai fait à la Guy Marius Sagna, et ce n'est pas à la Guy Marius Sagna, c'est pour nous les Africains. On est Africains avant d'être des Européens, on est Africains avant d'être tout. Le système est en train de vous piéger. Moo taxoon moo doon live ne Pape Alé Niang tëddee leen jaaxaanaay gars yi tëddee leen jaaxaanaay boo leen faree rek piège bi dugg balaa maa dugg ci sujet bi basuma mbare foog ma dugg ci Guy Marius Sagna code mariage validé waaw parce que yoru réew takk 2 galons am ñaari soxna pour mën a apaiser esprit man tey damay takk tubaab yokk sama tur Karamoxo Guy Marius Sagna ñu ne marié na tuub na tudd na Mouhamed d'accorduma parce que il n'a pas compris les enjeux d'accorduma je ne suis pas d'accord tey laa ci doogam lu ma leer ndax du ma dugg ci sujet bu ma leerul tuub bi tey laa ci doogam lu ma leer du ma dugg ci lu ma leerul d'accorduma je ne serai jamais d'accord le nom et la religion ne riment pas. Le nom et l'ethnie ne riment pas, le nom et la culture ne riment pas. D'accord ak yow c'est ta vie yow la mais ñun xam nañ Sénégal nu muy doxee dans le besançuel là je ne suis pas là-dessus mais def naa comme yow mais je suis resté africain takk 2 galons on passe. Yéen waa Pastef tey yéen laay waxal de boo fekkee ñaar ñuy xeex. kii def 150 kilos ak kii def 55 kilos koy téye wax ne Barthélémy Dias moo def wax bu yàqul la duma ko wax ku bëgg a déglu la neex bul ñëw si man dama déggu ndax Sénégal moo ma ñor. PDS moo nekk assemblée nationale di xeex ak Yenno PS nekk ci biti di xeex ak yéen andil leen violence yéen ma gis leen ngeen ni dóor xeex ak ñoom bay bàkku di ci def ay vidéo ci ab manifestation xam naa bëgg ngeen ku leen ne waaw góor mais vous avez merdé rien d'autre que merdé man dëgg daf ma sonal Fall dëgg daf ma sonal Maguette bu amatul doole bur ko may bunt Bart fii la toog ne leen moom leer na ko ne Sénégal buñ deful nank ci armée lañ koy yóbbu noo Casamance xam ngeen li fa xew moment yi ci biir àll bi xam ngeen liñ ñuy dajloo ci biir àll bi moment yi xam ngeen waa villageois yi lu ñu daj xam ngeen ñaata école lu ñu tëj Ziguinchor moment bi biir Casamance ci biir village yi est-ce que yëg ngeen ko est-ce que vous vous en occupez même seen yoon nekku si yëg ngeen ne armée nationale ñu ngi def patrouille di tëj ndey Sénégal moom mooy armée nationale duggaat nañu à travers le Sénégal yéegal seen i hélico yéegal seen i avion di wëraat dëkk bi di defaat ay checkpoint yëg ngeen ne armée mbaa mu ngi encercler Sénégal côté Mauritanie côté yëpp armée est en train d'encercler le pays ñu ne leen opération de sécurisation la ñuy def est-ce que yéen yëg ngeen loolu. tey ngeen bëgg a yéen ñii mënuñu yëngal waa Casamance te ñun ñuy xeex ak ñoom depuis 40 ans yor ay armes yor ay fetal yéen ñu songu leen kan moo leen songu politiciens yaa leen song du ma justifier kenn mais d'accord uma et su ma d'accord je ne suis pas d'accord doo ëpp doole maîtriser nit rey ko ragal nga. doo ëpp doole nit
maîtriser ko rey ko ragal nga nekkatoo ci légitime défense te ku rëy réew kay rafle da ngay moytu xeex ak moom mag mu fagoon ne moom day ñëw falu ba bii heure ngeen nekk ci ay kuréel de léegi da ngeen di dem meeting di xeexandoo du foofu négatif xam ngeen léegi fan la maîtriser moo taxoon barki de bi ma def live ne leen d'accorduma ci xuloo bi ñu naan Yewwi Wallu Xalifa nii déedéet négatif booy tolluñu foofu xam nga ñu war a def face juge Mamadou Seck ay Antoine Diome ñooñu la ñu jotel même la gendarmerie la vraie gendarmerie waxuma leen la gendarmerie de Moussa Fall de même la gendarmerie tey buñ leen joxee te ay ordre tey ne leen tey fii ngeen di jaar da ngeen ko war a respecter ndax réew maa fa toll dañu toll ci xeex boo xam ne buñ ko waree xeex ñun dañu war a am raison mais waruñu ko xeex boo xam ne ñëpp dañuy ŋaññ wala teg affaire yi si ñun ñu war ko nangu di jaayantu doole affaire bi xoola xam nga kan mooy sadik kii demee mayen ñëw ba éliminer la koo koy lâche mais li ngeen di def ni du lâcheté xeexu mbooloo la Pastef yaa ngi ni bëgg xale wel combat bi lii moo taxoon ma ne leen bu leen yeewee gum xale yi bés boo leen yeewee xale yi dinañ leen duma Khalifa Sall yow laa ko waxoon noo nga ne yeewi askan wi lan laa la waxoon dem leen samay live ça fait 2 ans ne woon naa leen yeewi askan wi xale yi ñoo leen di yeew Khalifa Sall tey xale yi yeew nañ la Khalifa Sall xale yi yeew nañ la xale yi yeew nañ la tënk nañ la lan moo tax xale yi yeew la tënk la xolu ki ñaan dala dab ci biir yëf yi te nangu dafa jël cëru bañ ndax nous sommes à l'heure du verseau nous sommes à l'heure du verseau mooy nangu jël na cëru bañ gën a xam politique c'est la police gën a xam politique gën a mën politique taxul nga ne yaay jiite Sénégal d'accord ak yow bul foog ne mukk li nga doon ànd ak Ousmane Sonko nit ñi di la gis ak Ousmane Sonko tey buñ la gisul ak Ousmane Sonko dañu am droit jàppale jàpp boobu Khalifa déjà yow bokkoo ak ñun mën nañ yor ñaari jabar yow mënoo yor ñaari jabar da nga abandonné mère Koumba Diop avec tes propres enfants yooyu yëpp ça poursuit xam nga rek c'est vie privée la mais yooyu yëpp ça te poursuit yooyu yëpp da lay woon ne Khalifa mosoo gagné poste boo xam ne yow da nga ko xeexal sa bopp am ko déedéet yow nit ñaa la xeexal fal la maire de Dakar Khalifa Sall encore une fois dafa am lu ñu doon fayu la laa tax ñu fal la maire de Dakar mais du woon yow ñoom Farba Ngom kon yi lañ ñoom Farba Senghor di mos lañ doon xeexal ba fal la tey mais gis nga biñ la fa jëlee kenn xeexaatul Khalifa li nga defoon dafa rafet gis nga li nga defoon ni jiital Sonko moom affaire bi dafa rafet mais bi la Sonko yóbboo nga wër ngeen ñëw tenir ban réunion xale la matagul pour yor réew mu ne sallallahu alayhi wa sallam mi ngeen yaakaar yéen Sénégal yëpp Ali la gënoon wóolu te Ali ci gënoon nekk booy Senghor bi muy dem kan la jox affaire yi ci gënoon nekk booy pa ñoom Moustapha Niasse tey Ousmane Sonko tey bëgg a ñëw ngeen ne ko dee foog mu topp seen analyse seen xalaat ni ngeen di waxee ni ngeen di jëfee Ousmane Sonko nekkul ci loolu ci révolution la nekk quand on est dans une révolution nag on doit pas avoir peur de ku lay critiquer patriote bu leen foog ne nekku leen si yoon de yéen a nekk si yoon mais fi ngeen di xeex du foofu ndax nekkul ñi ngeen woon xeexal xam nga tey yéen tey man tey démb tey lan laa doon gis tey ngeen tawoon tey ba jàpp gars yi fexe leen tey réconcilier comme tey football ni ñuy def nga leen ñun ñoo bokk xeex bi di ngeen taxaw bokk si meeting ba Khalifa Sall tey yéeg di wax tey ngeen tàcc ko Bart yéeg di wax ngeen tàcc ko dajalewaat ñëpp xeex day am fu muy toll intérêt yi gëm-gëm yi dañ koy teg gëm lan Sénégal mooy kan ñun ñëpp majorité bi mooy ay anti-système lañ xeexoo ci biir bi doy na waa APR xeexuñu seen biir de Amadou Ba la ñuy xeex ndax bokku fa dëgg ma sonal bokku fa mais waa Benno Bokk Yaakaar est-ce que ñu ngi xeex Amadou Ba déedéet ñun dañ la naan waa Pastef ñooy xeex te waa Pastef bokkuñu élection kon ñoom ñan la ñu bëgg na ñooy xeex
waa kër Diomaye ñooy xeex wala waa kër Sonko ñooy xeex foofu la wax di nekk te fa lañ leen bëgg a yóbbu coow li te xeex bi bu ñu leen fa yóbboo nag ngeen d'accord ko foo leen demati manifestation di ñu ñëw li ñu mënul am Casamance mënuñu ko am Fouta mënuñu ko cam ci ay attentat ci seen manifestation pacifique yi lañ koy amee. nee nañu booy Barti la commissariat 4e yéen ñi jàpp booy yi démb am nga ñaari booy yoo leen jàpp laaj leen booy yooyu fan la ñu bokk ndax si Barti la ñu bokk laaj leen booy yi fan la ñu bokk ndax si Barti la ñu bokk wala Bamba Fall moo leen yónni woon manifestation bi gars yi leen di rax Bamba Fall démb da leen rax seen manifestation yónnee leen ñaari pick-up bu nervi muy 16 personnes Bamba Fall da leen rax démb te xoola xeex ngeen mën a sip vidéo ba fi booy dem mairie Médina ak ñoom ñëpp ak Bamba Fall lépp a ngi fi léegi ngeen bëgg di xeex yëkkati Khalifa Sall Barthélémy ñoo far Pape Djibril Fall gis nga lu muy wax ni ngeen foog ne yéen lay saaga pour lan mu leen di saaga Pape Djibril Fall waxu leen ndax yéen patriote xam nga lu muy def nii c'est de bonne guerre day wut électorat Sénégal moo tollu foofu Macky Sall bokkatul bés bu ñu leen yóbboo nag ci xeex ak Pape Djibril Fall xeex ak Barthélémy xeex ak Khalifa yaa ngeen ni waaj a xeex ak Déthié Fall maa ngeen ni dégg seen panel yu bëri ay Déthié Fall wax lii Sonko di moo wax lii Sonko xeex bi dootul Sonko encore une fois xeex bi dootul le parti Pastef amuñu candidat le parti Pastef bokkuñu ci élection yi bàyyi leen di gàddu xeex bi booy bokku leen ci élection yi nangul leen parti yi leen gàddul seen i candidat balaa muy ñaaw gis nga ëllëg nag parti yooyu kenn dina si rocceeku ñu rëkkandiku Bassirou Diomaye Faye ñu ne waa politiciens yi dañu soxor fekk déedéet comportement da koy andi ak ñàkk wóolu comportement say partisans ñii bu ñu yoree réew mi fu ñu jëmee moytu leen loolu dellu ginnaaw du tax nga ragal noppi ba xeex jot nga xeex ki nga war a xeexal looloo jar a wax mais yow mere Macky Sall bëgg dóor Khalifa Sall mere Macky Sall bëgg dóor Barthélémy Dias mere Macky Sall bëgg dóor Déthié Fall mere Macky Sall bëgg dóor Anta Babacar Ngom déedéet kenn du fi dóor kenn F24 F25 Yewwi Askan Wi ñun ñëppay taxawandoo même député Wallu yi nga xam ne ñoom faruñu ci seen mascarade bi faruñu ci seen yëfu imbécile yi ñu def assemblée nationale même tey député yooyu tey buñ ñëwee mais kan moo leen mun a tere tey bokk tey ci révolution bi ak ce changement te Macky Sall tey est-ce que tey Macky Sall tey daf leen ne tey Ousmane Sonko tey bokkul Bassirou Diomaye Faye bokk na loolu la Macky wax datu élection amul datu élection bi kan moo ko moom yéen waa Pastef yéen a ko moom wala waa taxawu Sénégal ñoo ko moom wala waa Yewwi Askan Wi ñoo ko moom wala kan moo ko moom gars yi yaa ngeen ni xeex Idrissa Seck mu ngi liggéey lu set su suuf dajaloo leen doon benn yéen nag yéen dirigeant yow laay wax yow Khalifa yow Bart yéen laay waxal ñëpp maison du parti socialiste lañ ñu formé lu salte lii ngeen teg gis ngeen Bamba Fall suxlu na leen dóor na leen dàll sëñ Mbaye Thiam tam day suxlu dóor dàll ñu ne booy Bart yi mënoo si dara ndax yaa daan yónni booy yi léegi nag yónni nañ booy ci sa tour que vas-tu faire xam ngeen luy dëgg dem leenaat seen parti fi ngeen daan daje Yewwi Askan Wi yéen Habib Sy ngir yàlla bàyyi leen seen këral yi ngeen dajaloo ñu fas yéene jàkkaarloo Macky Sall le 2 avril bi dem gouvernement de transition xeexaat ngeen gars yi dinañu rey quelque si yéen bu ñu reyee quelque si yéen nag jàppale na yéen civils yi à partir du 2 avril Mame Diop sax du laay nday nguur gi les généraux là vont prendre leurs responsabilités et le système va s'imposer pour de bon à travers l'armée dañuy mën a juboo ànd jëlee fi nday isem bi mënuñu juboo armée jël ay responsabilités def lu ko arrangé armée bu xasee jël armée jàngul droit bu gendarmerie jëlee jàng na droit li gendarmerie di moytu armée fekk ko ci xam lan moo lay woon armée ak jànguñu droit bu njëkkee jël lu ñu njëkk def on a dissous la constitution oui ou non s'il dissout la constitution kan mooy ñemeti wax si yéen est-ce que Ousmane Sonko dina sañ wax est-ce que Ousmane Sonko bés bu armée jëlee tey na on dissout la constitution d'abord moom dootul nekk dara comme yéen kon man lay mel bu dof la dañ koy tóor bal coow li ne teg kuy wax foofu la ñuy waxee yéen man nag du ma àtte néew di doole naan néew di doole bàyyil tooñ déedéet ñun Sénégal jàngaluñ ñu yoolu yow mii di dóore
la ñuy téye sa loxo ne la bàyyil dóore bi yow mii di dóore la ñuy téye sa loxo. Macky Sall lan moo tax tey ñii di saaga sëriñ si bi Macky Sall di dóore ñun bi ñu jekkoo Macky Sall ñun ñuy néew doole te sëriñ si dañuy intervenir ci ay néew di doole bi ñu Macky Sall jekkoo moom mi am doole est-ce que sëriñ si wax nañ si dañ noppi ba tey Sonko ngi si kaso bi est-ce que sëriñ si wax nañ ci waxuñu si man nag loolu laay daw nii ci yéen politique bu leen dugg ci loolu bu leen kenn jaxase nekk ci télé bi naan leen Barth jaxase Khalifa xoola Barth li muy wax ça n'engage que son cul ça n'engage que sa gueule ça n'engage que sa race ça n'engage que son ethnie ça ne nous engage pas nous ñun Sénégal la ñu woote keroog xool leen rek keroog tey marché ba tey keroog wax yu rëy yi ngeen fa wax keroog xool leen keroog idée wu ngante yi fa génn mais xool leen li ñu leen tagal Barthélemy xoola yàq na ndey seen marché bi ndax lan déggal ma naan Barthélemy Bamba Fall dil ba pare xaar leen di ngeen dégg yeneen coow entre ñoom Barthélemy ak Bamba Fall beneen xeex a ngi judd Sénégal entre ñoom socialiste yi farak Macky Sall ak socialiste réel bi Khalifa Sall di imposé te Khalifa Sall pour clôturer Khalifa yow it père français nga yow it Khalifa français la gars yi Khalifa français la candidat yi Khalifa français la keneen ki américain la déjà Macky américain la moo tax mu commencé daw res ndax citoyen américain la mais Khalifa c'est un français Khalifa français la am nañ fa benn américain non am nañ ñeneen ñaari français si biir candidat yi si y a d'autres français sincèrement candidat yi nag Khalifa Sall buñ ko toppee ba ci topp man bokk yëguma kañ la Khalifa Sall retiré nationalité française am parce que parti socialiste bu njëkk ñoom Jean-Paul Diaz même Jean-Paul Diaz il a la nationalité française donc Barthélemy yow naka la xam nga tam gars yi y a tout ça à revoir nag dëgg ñu sonal de neexul ba neexul conseil constitutionnel defoon nañu mais y a des français ci biir 19 yi y a des français y a un américain Daouda Ndiaye moom yéen ñëpp a xam ne américain la soxna lu ci Daouda Ndiaye c'est un américain bokkul ak ñun xeet waaw léegi kon ñun tey ñooñu nag naka lañ leen di def Guy Marius Sagna yow mi ma déparé na d'accord ma sa tudd Mouhamed ndax dum ko d'accord africain nga tuur ak diine bokkul yow laay rejoindre nag ci li ma wax bërki démb nga wax ko démb ci seen manifestation bi nga ne ñi am fit moo tax man leen yéen ñëpp dajaloo leen yéen ñi am fit yéen Habib Sy yéen Guy Marius Sagna tous les opposants ngir yàlla fokk ngeen uni doon benn pour former ñu benn gouvernement d'union nationale de transition boo xam ne moo leen yóbbu ba mois de juin pour ngeen dem élection comme Macky Sall nee na bokkul Amadou Mame Diop ne pourra pas gouverner seuls vous les opposants vous en êtes capables Mimi Touré jàpp fii am na lu mu am Mimi Touré am na lu mu am à l'international mën na si jàpp elle lance le combat keneen ak keneen jàpp feneen Déthié Fall jàpp fële Bassirou génn jàpp Sonko génn jàpp Khalifa Sall jàpp gauche Barth bokkatul si jàpp bi parce que il n'a pas d'expérience amul ci bopp bi dara saaga nday la xam man moo tax bu ma gisee le gars yi naan Barth wax lii te Barth bu daan toog di daggal ñuy jubile cottu nday Barth saagal nday ñëpp man sa waxin bii laa la xamee de boo ko changé soof bul fi sérieux dëgg si ndeyam ni nga def nii foofu la gars yi bàyyi lañ ñuy wax ñoom ils n'ont rien compris parce que démb dagoon saaga ñeneen ñi tey day wax ak ñun dañ koy jéem a classe dépassé leen loolu gis nga ñun da ngay am grandeur ñun ñooy chef lu ñu neex moo fi am politiciens yëpp doon benn former gouvernement à partir du 2 avril ñun loolu lañ leen war a fexe accompagner ñun loolu lañ leen war a fexe accompagner mu leer ñu ne Amadou Mame Diop du jiite bu coup d'état amee tam dara ndekete Guy Marius Sagna lii moo tax nekkul candidat Sonko prévoir woon na dëkk bi mun na demee nii coup d'état mën na am su boobaa ñun tam dañuy toog bokku ndey ci gouvernement bi militaire yi jàkkaarloo ñoom ñu diriger suñu gouvernement bopp avec l'opposition gënuñu jàng bu coup d'état amee sax on va leur imposer notre rythme et la volonté populaire bu coup d'état amee laa la wax on va leur imposer notre volonté populaire seulement si tout le monde est uni opposant au syndicat au société civile loo foog ngeen def benn bloc pour mën a jàll ci lii ñuy jàll nii bu leen xeeb kenn ko war a jàll gouvernement de transition tout sauf Amadou Mame Diop ndax bu jiitee bu Amadou Mame Diop toogee day jugé Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye bu Amadou Mame Diop toogee Ngagne Demba Touré jombi à moins que américains yi accéléré waat rythme bi Macky Sall bàyyi leen balaa le 2 avril la balle est dans votre camp yeewu leen Pastef soo leen mënee sax de boo leen di def caravane jaar buntu kër Khalifa Sall jëli ji ko
way seen Sonko namm naa la ànd ak Khalifa Sall def caravane won ko ne yéen bañu leen kenn da ngeen bëgg lu soppi Sénégal te lu soppi Sénégal ñun ñëpp xam nañ ne ci Ousmane Sonko lay jaar kon ñun ñëpp nañ def bloc topp ci loxo Ousmane Sonko topp ci ginnaaw Ousmane Sonko ba génnee ko ci tooxi doonu bu mu nekk ba génnee ko ci lu mu nekk après moom ku mu ne voté leen kon ñu voté ko loolu laa leen di ñaan yéen la jeunesse qui est éveillée ku yar sa kuy yow lay njëkk a mbëkk Khalifa waxoon naa la ko nañu yee xale yi doog a leen yeewi yaa leen yeewi ñu toj sa lu bon léegi foog ñu intervenir la jeunesse comprenez waay yéen ñëpp a bokk kaa baa leen xeex man démb dama jéppi booy yi taw yónnee ma ay vidéo ñu ngi doon xeexax ni dama leen jéppi ba mënuma live man su ma gisee ñi far bokk ndey ak baay di xeex seen biir man vous me dérangez antenne tum ko ci politique bi dañu romb loolu ci politique bi moment bi on a dépassé sa cap moment yi kabulal le gouvernement d'union nationale Guy Marius Sagna wax ne leen ko mais c'est dommage que yàq nañu suñu meeting démb meeting bi li ngeen fa wax lu rafet mosul am démb meeting bi li fa génn si idée mosul génn ci meetingu politique man bu ma seetaan démb laa doog a toog suivre leen pendant 2 heures 3 heures de temps may déglu intervenant par intervenant ba ñoom Cheikh Bara dama leen déglu démb affaire bu raar ñenn ñi sax xaw ma leen te dama leen déglu ngeen yàq ko ay xeer ñoom li ñu bëggoon ñu am ko yéen li ngeen waroon am ngeen ñàkk ko ndax lan xëtër combat bi tollootul foofu on se calme gars yi on se calme xam ngeen xeex bi kañ la à partir du 2 avril di ngeen fi xeex bu metti boo xam ne kenn du leen ne xeex leen su boobaa yéen ñëpp ay wàccandoo xeex bi te su boobaa di ngeen xam ne yéen seen opposants yi ngeen foog ne dañ leen di xeexal du ñoom ñooy xeexkat les vrais xeexkat bés bu ñu waree xeex bu ñu génnee rek di ngeen xam ne xeex bi day mat l'union fait la force ne ku nekk bàyyi sa ego xeex bi contre système bi la dootul contre nit ñi contre système ce n'est plus contre les institutions mais contre système la encore une fois contre système c'est pas contre les hommes mais contre système basumo mbare su ko non ko abidje iba fama da jaar les hommes aux 2 galons basumo mbare j'en fais partie maintenant système seul le système paie système bi pour rendi ndayam il vous faut être cohérent et sadique ay boy kenn du wax